أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غناو بن سانتي يالا دي صلاه سني بومو نجامتي موم ساي سوني نون لا ني دافات دي جولي تي عليه الصلاه والسلام سيدنا صلى الله عليه وسلم دي سانتي شيخ الخادم بو با دي جاجفال باي فالام با مام شيخ ابراهيم فال لامب باب المريدين دي ديل تي نيوبك شار بي خليفه الهام في طريقه المريدين شيخ محمد المنتقى ديكو نيا سوني بروم ياغال كو في لول لول تو اندك لول ني داغو بوتوب شرفال دي فك سوني مام سوني خالتو لب سوني امني مودو مند فال دي خليفه جنرال كل باي فال ديكو نيا سوني بروم ياغال كو في لول لول تام اندك ويرت سا سوني مو جيك ليغال شيخ محمد المنتقى نون لا نيو سما ياكات ëlëk sama bunt ci kër cheikhu khadim mu nek sëñ dam abdou rahman bak ibnu cheikh mohammedul muntaha diko ñaanal sëñ borom yaako fi lool lool tam and ak wër bokk talib bi bokk jull yeen ngi fi sëñ sëñ dina ko jollof info bokk internet ma ngi leen di share bu baaxa baax sëñ émission yoonu zikrullah tambalete fi te yu ñew gunaas dalal fi kan ki naan sëñ khadim saw zikrullah di talib sëñ modou silla di ka nga xam jeune ba nga xam mi ci yoon bi di bay waram tay mom lañu dal and ak mom ci émission bi keen kay defal nak ñaan ko mulaay bay fall neena tay dina neex dina yëngu sëñ émission nonu zikrullah na melni benn kaas café ci oxlu bay fall dama koy bay tuuti mulaay di nuyu ab ñu ci waxtan bi seen xalim lo mel ni la ya la la ila ila la ifa muhammadun ya rasulullah bax mo mel non te lu bax lu ne da yombul boko beugé ci ndotay ba day met di nga dégg lu nek nak di nga daj lu ne mais ngëm ngëm ak pass pass moy deugar lay li te mo lay téy ba yag la fi nga bëgg yag ginaaw ci lolu ñi nak seigne khadim est-ce que am nga ay programme yé dem wa wa seigne mouri wa am nañ ay programme am nañ ay goudi yo xamanteni sax danaka dañ koy fanané no xamna né lu yagul dara sax war na gennat côté ties bobu non war fa jangé fuñ ben mbok talé bu am bis bop ñu war fa dem way programme yi ñu ngi dem ci programme yi di am ay programme yo xam suñu bop ñun ñokay fanané suñu bop yi ci appé dañuy dem da né barkélu comme ni rek yobbu and ak Baye Fall yi ñew barkélu way daal di dem way nak li ci upp nak danaka ci événement tabaski yoy neen yoy ci lañu appé ñu yëngu ndax yëngu bi dañ ko bolé ñu ko yëngu bi képp rek dañ ko am luñ ko bolé muy métier mu ni liggé manaka dañuy nekk ci war rek saay bu ñu soxla ñu déplacer wu dem féké ko dal koy tuddal turu yalla ba mu bëgg rek ñu dal di déssi wa kon nonu baana day am ay programme yu muy dem ko soxla inshallah boko wolé di nga jot mom seigne khadim zikrullah yamu ci nak ndax ku xam am xam ko ak daam dolem ku xam ab baye fall xam ko ak nango liggéeyam amna lu mu koy bolé nak sa su ne dang koy dégg nonu mu ngi koy wax légui ci biir ay waxam mom jambal lol te tamit bëgg limuy def ci turu yalla wi di ci nek and ak ñi mo wara andal and ak ay mbokam and ak ay mbokk talibem jambal nga yalla na seigne touba teel bokum ba tegg amin amin bëgg ag seigne khadim tay ñu wax tay est ce que tay seigne khadim amna ku mu ray ba bëgg limuy def ni waaw man amna ko may ray amna ku ma don roy moy seigne moussa ndjay moy erreur ma don yëkëti lool ay erreur am la seigne moussa ndjay waaw di sunu jëwriñ ci yoon wi mom lañ don roy diko roy diko roy waye nak liñ koy roy roy it téwul amna sunu yoon bopp wu ñuy jaar wa danaka amna sunu yoon bopp yu ndax lu bari mom danaka ñun dëkk biñ dëkk manaka ku fa juddo xalé bu ndaw ba fa gëna nekk tout tank boko ñëwé tuddulo ko turu yalla wi da koy wax c'est facile dañ ñu ci toxantal manaka ci sikkar manaka ñëfa juddo goor ñi jigéen ñëppay sikkar ñu dëkk baye fa lañ yoré ñëppay sikkar manaka nak dama koy roy seigne moussa ndjay dama koy mang koy nuyu à passage diko ñaanal suñu borom defal ko taw feex mom la ñuy roy ci yoon wi ndax jambaara ci taxit tax nañu gën ko bëgg ndax man musuma sékkar xiin
waye mom li tax ma jokk ci kër xine seigne Moussa mom ci la bok wax deug ci yalla ba firmi car ma sha Allah funu baket nga xol sé de lo ko xam bak bo deglo ñi sama ginaaw xamne ay jambaranti bu dé kalimatu la ilaha illallah bo ñu ci deglo xamne ñu ngi ci gor goru ñu ci gor goru ah yerna amna ko re te yaang ci yoon bu ba legi sey bax katami sang xaw nañ ma yeengal ndax li ñuy bax yeengu na te dagan na te rina tamit ci lu bax non nak lay démé sa suné filé xewé ci jël ak fefa ngeen and sek seen xajj seen sopp ñu nan ko mu lay baye fa seen yoon émission yoon sukura ñi wane ñu tuban mbokk yu bu baaxa baax ñu ku nekk doon nañu laaj émission bi nan la ak fa ak kañ lay amat tay nak mi ngi wane indi watal mel leen ko di jaajeufa ñi nga xam tur yalla bi deen yeengal lool lool ma ngi xiar bu baaxa baax sama jëriñ taala baye fal non lay xiaré kullukum adafal di xiar ak soxna momit di xiar baye wad ak tutankam bobu ñu ngi xiar bu baaxa baax ciar kulukum ta sin xadim bo ñu doon wax tay manam folklore di ñu gis tay ci manam ci walu sikrullah folklore wa serigne moulay folklore bi bari na lool bari na trop ndax mbir mi dafa yéme manakam sikar dafa nek lu yéme lo xamanteni manakam képp ko koy defor nga koy baye xel tuddo turu baye kenn turu yalla bi ngay tuddu muy magak la ilaha illallah toujours ko mom ngay sabar man de lima gëm personnellement man xadim dama gëm ne toujours ko say buma nek ci yoon bi suma démé di sikari lima gëm ne mom yalla rek momay taxa jog wallahi lasim damay dem programme sax dajé ak sama bay ndax lool aduna mako baxo nga wara dajé kene ko fora sikara nga nan ah señ diiw ñew na señ diiw ñew na manakam ku ne wacc waye wallahi dumay man duma déranger ci lén ndax damay xamné man limuy wax lay wax rek turu yalla wi lay wax manaka nak fele couleur bi amna ño xamanteni da lay ñew ci yoon manaka ñaka xam deug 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 cheikh ibra wala nga ñaka xam deug deug yu mag ak yalla gi moy waral nga dugg ci mbir mi diko foye ndax sikar boko selele setal ko rek fo ci bëgg ag man nga fa ag fele couleur bi nak bari na lolu lu ne ñu ko ci deug ci mbir mi way nak yoonu cheikh ibra mo deme non cheikh ibra da wax na wax bam solo neena man cheikh ibra man am ndox la mu ne ndox ndax man na fay bay mbubit ñu ko mën ko mën ko aday and ak mbubit way fu ngiss joté ndox moy ngiss bay mbubit ci kaw ñu nan fexé boko ci ndox ma rek suñu jëmuy loolu diima sélal su nekk ci turu yalla bi dañ koy sélal liko war waccu way deug deug waccu way ñu jox ko ndax loolu moñ ci mom moñ ci wara mëna da amal ndam ndam ñu ci bëgg du leen lu dul yoko ci amé graté ci té graté gi du graté ci aduna gi aduna lu ci way di am ñun lepp am nañ ko ñu ngi liggéey ñu ngi gor gor kenn may ñu kenn ñaanu ñu kenn saraxu ñu kenn ñu ngi liggéey yor sun dalay daal way nak turu yalla mom bu ñëw pour demal ko dañ koy matalé ba mat sekk concurrence ñu ñuk amul kenn ku ne concurrence amul kenn xëna xaar ma yalla ci kurel gi way sun taxé mom wa bu ñu yëngalé da ngay xamné wax deug sala li dafa bokk suñu ndaysam buñ taxawé bu yëngalé ku nek xamné li nga xamné da bok ci ñun comme ni nga waxé sang ndax cheikh da dama neex gëm ta nakaré wéddi ndaysan mom dafa neex gëm ta nakaré wéddi ta ku koy sallo ku ne tam tur yalla bo ci nekké da nga xamul yalla suñu borom mo tax ta tamit manam légui ñi nga xamné dañ koy dund ngir showbiz ñi xamné dañ ko jappé showbiz wa seigne modou ñaka xam la xam nga mbir mi bul ko jël rek ngir ne man dama ci def man sikar ni seigne mourou jëfumako rek ngir dama ne nima ci nit ñi xam na ma ci na ci am tour dedet dama ko def mu nekk loxo man dafa nekk ci man dundal gi makoy dund man dama japp ne waruma dundé sikar dama wara dundal sikar tour yalla bi dama ko wara dundal donte mënuma ko yokko dara tour yalla may bak mënuma ko yokko dara manakam lo ci gisit bari na sikar cardio ci gis bari na sama sar gi ñu bari bari man ndessane mo ci nekké dañuy top mu mbay mi aduna mi rek am ci mbolo am ci tour dem ci ñaari at ñettat fay dedet man doxé mako non nima ko bëggé dem nima ko bëggé jéma doxé donte sax néwuma ci dama bëgg rek saay buñ ci téggo rek di ci dem ba kër ñi magat yalla def ni li ñi man ci sikar kay gëndi man lo rek la ci bëgg serigne mohammed kon mbokk yi ñoko déggando koku seen xaar sa zikrullah nek ci war momit di bay waram bu baakha bax yakar nan bo gisee jëm ji da xam limni da amna sey rek teggin te bëgg nako lol lol ya na la cheikh rafa tek teel bopam amin amin basmi tax nga nek ci li manam ab sikar kat nan nga wara mel ak nan nga wara doxé wa ci li nga xamne ab sikar kar warna ne mel warna yaru lol te warna tey ndax sikar da seigne modou dafa nek lo xamanteni manakam bo ci nekké sax yow do xam dayo bi ci nek ludul nga def ko ba pare manakam ci mandrekay sikar kat war nga fuñ la gis man xam na carrément ni jëmu ju sel ndax sikar bokay def dafa am leer go xamanteni day baye ko ci asma ci manakam lol di esprit ci yow di new ci yow manaka new ci yow ngay ñaan ma war na la man la indi ay galankor yu bari manakam bari na ay tuddu kat yalla sama sar gi ñu bari keen gënal leena bëgg jigen ci aduna ndax day am lek lo xam day nek ci ñom te duñ ko mëna xajjo te li la mëna protéger moy say bo ci nekké ba xamne ya nga yegg der sa bop rek jël sa ko ndiap di jema moytu ndax aduna bi man seigne modou lool rek la ka gisse ndax ñun ñepp sikar kat yi bari nan lool bari nan waye bokku ñu leni bari bokku ñu ñi dañ ko jël
ngir man lima la waxon sang rek am ci tour ñi dañ ko jël ngir man ñu xam ma ci waye ñun dañ ko jël rek mu nekk ci lo xamanteni dafa nekk doons ñun wallahi la seen teud sax buñ ko défé ci la dañay sikka ndax dañ ko bëgg luñ bëgg la les comportements bi nak mom mënul wessu liñ wara def ñukoy def li ci ibra deg la ñu téggu ci donte dañ koy tuddu da ngay sélal bu baaxa baax gën gi sél nga koy sél da ngay moytu gën gi sa yëmtalé katan la nga mëna moytu la ci dess nga bayiko yalla magal wa ndax deug la absikar kat do fu mu tew lu xew ñu gis ko fa dédé absikar kat momé wul lool turu yalla boko yëkëti da nga wara am ci barab yo xamanteni yow sa jëm momaleto ko fa ndax amna lo xamanteni mo nekk ci yow da nga am lo xamanteni dang koy tuddu fo tollu te amna milier yo xamanteni laaju lool dang kay daw yene milier yi nga xamne tay yu bare bare yo xamanteni tay ji da nga fa gis sikar kadé waye du sen métier du sen place sikar ka dafa am place buñ démé liggéey ba ñew dal suñu kër amna ni xarit amna ni am de jamm ñepp dañ fay dem di tok ak ñom di waxtaan waye nak ki ngay andal da nga xol ko kan la ba xam bokku ngeen bëgg bëgg ba xam bokku leen bëgg bëgg ki nga bokku lu bëgg bëgg téel ko baye da nga dem séti ko bokkal bëgg bëgg nit ki nga bokku lu bëgg bëgg mënu leena soré wala bu ngeen démé da ngeen mu jë réru mo waral man ñi amul ci aduna ñi may andal amul ci aduna lu jaar ma sens du ma sensé musuma xilatuma ko sax fu ma jëm wallahi sem france buñ ma fa doon jël baye faalé buñ fi naré baye kenn ma tok ndaysan wallahi lesm seigne mouride kon ñoko déggando manam ab sikkar kat nit da la wara xol soppeku mais wara xol kenn di soppeku da nga war di roy ci yow mais kenn wara xol kenn di roy ci mom yaakaar naan tur yalla bo ci nekké te dem yoon nek ci yoonu sikurullah diko dund kon manam war nga nek manam ka nga xamanteni ni dañ lay ragné ci binn baba nak war nga ko xamni ku deug ngoy doon yalla ni seigne touba teel bob amin amin ñu jëkënte ak mom lo meet wa aduna ya la la ila ila la la ila ila la fa khibra fa kay walu ñu ya la la begum jamni ya wa la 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 se ibrava begum jamni ya wa lo lo ngonyo khamna sori wo mam se ibrava begum jamni ya wa la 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 mam se ibrava begum jamni ya wa lo se khjemu fal khamna sori wo ngaño walu ñoo ya la la ila ila la la ila ila la ma de rafa mi ya mi ya wa ya la sheikh jemu fa xamna sori wo sun la walu ñoo walu ñoo ya la la ila ila la la ila ila la ma de rafa mi ya mi ya wa Sheikh Ibra
Est-ce que vous avez un single? Oui, j'ai un single.
ci tebaski bi fane tebaski periode bobu commencé wonan ci liguey mais magal bi commencé wonan ci liguey waye say bon ci liguey day dem ba alan fek day am ay galankor yu sew yo xamanteni mo ci am yi problème studio lay nek réalisateur bi mom ci lay nek yeen say manakam dang kay beug taxawal sax ane damay dem ci agam ak wax gaay sax nan len man sax ane sun ko taxawale ba gaay yep paré manakam likoy galankor dang ko dul xam manakam di nga beug mbir waye manakam agaga manakam nga dul xam bop nu may demé waye di nga ko beug di dem ci am studio am dem studio daari comme ça nañ ci doon waxtane kéro man dem am lo xamanteni commenté ci loxoy soppé ndax nit bu né li ngay liggéey am ñu la ci baye xel kon dafa baax nga indi lo xamanteni mom ñi na xam ko den na mëna découvrir ci lool non est ce que ko amna yo xamne daas nga ko fanan la ba tek pour waaw yagna waaw mu ñun de paré nan wax deug ci yalla ñun mom wax deug ci yalla japp na te dafa dama lay wax lu doy war nak groupe bi may andal ni est ce que orchestre bi may andal ak ñi sékat ñep duñu répéter ndaysan li ñu jang ni fi leen ko ñëk jang do li yémi nañ wallahi lazim duñ répéter manakam dama ñëw rek taxaw ñu ñëw taxaw xam nga lu waral lo dafa am ciofel bo xamanteni dañ mako amel ma am ciofel bo xamanteni dama leen ko amel say bu ndaje manakam xol bop dañi confrontation day fay am manakam dañi lalé bu baaxa baax manakam damay sikkar ak ñom paré ñibi lalé neen ndax li ñu sikkar tay mësu ñuko sikkar ki nan li daq ki nan li té luma sikkar ñow té yalla xamné ko duma taw ak ñow même ndaysan dañ ki bay xel bu baax lolu wër na and bop yalla nako señ touba teel bopam amin amin ñay neena gomus bëgg bo ci sunguf ci ak mo koy fajj té luy dëgg lu ne Allah ñaan lu dëgg lu ne du yag té luy dëgg lu ne yaakar na day yag té yalla dëgg rek Allah sen and bi té nga xam mom ci moy sen taxaway est ce que ya nga bu wacc bi si nga xamanteni sa kanam yu bari la moy sa ambition manam ci sukurullah yi nga xam ya nga ci wa ma nga ci di préparer ben single bu reuy sax ñu ko ci préparer ndax yoon li ma la wax rek ñun dañi wacc chaque jour dañu bëgg ñun fu nekk rek bo ne ñu suñu xaar bismillah ñu commencer ndax min nit ki li nga xamne dang ko obtenir ne mom nga bëgg da nga ci wara def full ak fayda donte nak bu yene ne jale li nga xamne ya ko obtenir sa bop man kën tanul mu ko maka tan sa bop bëgg ko c'est quand mu mako bëgg dama ko bëgg sa bop motax toujours ko dañi préparer pour am lo xamanteni dañ koy liggéey fu tolluk suñu goudé suñu bëcëk li ni liggéey moy ci sikkar rek fexé ñun ci mëna développer fexé bat kaddu la ilaha illallah gi tasfib tasfib té tasgin li ci gëna bëgg moy buñ ko sikkaré manaka mu dem ci xolé nit ñi dañi bëgg bu ñëkété kalamatul aq gi mu nanaka mu tabbi ci xolé nit ñi sikkar ci dañ ci liggéeyal dañi bëgg say bu ñé der rek ni cheikh ibrahim mu dem ci xolé nit ñi directement ndax cheikh ibrahim dafa def lu yéme manaka am li julli ak wor di agale sinit cheikh ibrahim da ko jël def ko directement ci nit ci kaddu la ilaha illallah dañ ci baye xel bu baaxa ba kon deug na kon mbokk loolu lepp ñoko deggando ndax alam jaay dañ lu jugge ci xol la ne ci xol lay jëm yaaka naana bu jugge wu lon sa xol kon du ag suñu xol ndax ci xol lay jugge mo tam mu meuna tab suñu xol ta batu la ilaha illa dafa bat do la nga xam dafa kawé lol ci suñu borom te suñu borom neena turum bobu da ka rus lol ba bu tuab jaam bu koy tud da lay rus yalla ne suñu borom ci turum te teñu borom bi barakati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam la men waxtu bi xoj nañu temps bi xoj nañu lan moy say kaddu yu mudd ala ngay taggo wa limay taggo d'abord bama santé yalla bu baakha baax julli ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan señ muntaxa mu yagg fi loolu leen ko commencé ak xalifa sayyid señ modou mel suñu borom yagal ko fi loolu allahumma di santat mbolem ñi nga xamne tew nañ ci bërepp bi di siar señ sama señ bu baaxa ba señ modou abdoulaye sila ak señ gonne sila wajuro mo tedde won ñaan suñu borom dool leen wër bu dal seen fan lo ci barke cheikh khadim diko ñaanal mbolem ñi nga xamne ñu ngi bëgg señ khadim so ci korula di siar sama mbokk baye fa leg mbolem ñi nga xamne ñu ci bërepp bi rek ñu leen siar baye ñu kenn di wax na mbir yi nonu rek la jappate baye ci nit bu ne nit peccam lire bu nexé nday ja mo tey ci wagge kon yeen ñi nga xamne yeen ñuy deglu yeen suñu doole yeen ñi ba yeen ni may bakkal yeen sama doole man xadim saw rek mënul dem kon yeen ñi nga xamne yeen sama doole duma leen yemalek leen sama aduna fu duma man di am yeen ma ko gënal ndax yeen sama doole wa kon mom lool duma sama kaddu yu muju di sante bax waaji def am fa di wax liggey bi rafet na taxaway bi amna solo lool wax deug ci yalla beug nañ ci lool wax deug ci yalla ndaysan loolu werna bëgg yego koy fay ni ma la waxe sank rek tay jollof info mi ngi fi ngir yaatal leen yoonu shukrullah ngir gëna deugrel yoonu shukrullah ngir gën leen tek ci yoonu shukrullah dañ koy and ak yeen ndax sa yaakar naan duñ ci wet ben yoon di jaajeufalat suñu mbokk internet ñi nga xamne sa bo sa suñu cette émission yoonu shukrullah fi jollof info di leen jaar bu baaxa baax di sa bo sama doñ ñi nga xamne ñoy sama doñ tek ëlëm yi wa da tay suñu ansir wa makarim al akhlaq su mané taala bay faal tuduna kullu goor yalla ko mané su mané suñu asfal tuduna bepp soxna bu fa ne di sant tamit wa kurel liggéey seigne touba bi nga xamne ñoomi sa suñu seen mbir ak seen yëkkat moy ci tek seen tank ci liggéey seigne touba khadim
population bi sante soppe fi ma jaar nak tay sam ben sop mo fi genné tay ñewal ma li ma sol ni ma sancer nga dem tuné di émission néna nak bu mo tuddu turam mang koy jaajeufal bu baax ki tax ngay def ma yalla suñu borom leral seen mité teyira ta katana la barakata sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam néna saasuna seen mbekté moy suñu banex fi lay xewé ci jël té bon seen émission yoonu zikrullah saasuna day melni ben jek kasse café ci oulou bay fall doy dañ koy nekh mari diallo daaj koy lahumma diallo ñu and ko nak kan seen khadim saw zikrullah yaakaar naani degg ngeen ko ci ay waxam yaakaar naani degg ngeen ko mu yeungal te lepp taw fexena day dañ koy baye rek mu daal di taggo takaliko bu dul takaliko daal di yeungal tuti yaa di koy daal di ñor dig dajje inshallah ba benen yoon ci katanu yalla ak baxam ñoy tagge wa aduna serigne salio kay waluma ya ñu téré xaraane xaraane salio ya ñu téré yalwani yalwani salio meza bigé kumba fal lampo fal ya tax ñu raw yosunu muti gi ya ko waral ya wala yamal khiyam taxaway bu yag ba ma cheikh ibrafal lan amal afer yamal khiyam taxaway bu yag ba ma lan amal afer yamal khiyam taxaway bu yag ba ma ibrafal lan amal afer yamal khiyam way bu yag ba ma ibrafal amal afer ñariñ la ngi ni daw ci len fa rafal la amal afer mo ñu won ba ma do mi jaason bu sa rafal la amal afer mo ñu won gay len ñariñ la ngi ni rafal la amal afer mi ci bigé ma valo rafal la amal afer mo ne daw ci len ñariñ la ngi ni mon daw si len jeriñ la ngi ni rafal la amal afer dina jefe serigne touba sanana rafal la amal afer sey rafal ma xam nga siwna rafal ma xam nga siwna mon sey rafal ma xam nga siwna rafal ma xam nga siwna sey rafal ma xam nga siwna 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 sey rafal ma xam nga siwna rafal ma xam nga siwna sey rafal ma xam nga siwna rafal ma xam nga siwna ma ko won buni ajmaka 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 dam ziyara ji ñew ku di bañ serigne du ba ken du la naw serafal ma xam nga siwna ngam bu fal ma xam nga siwna serafal ma xam nga siwna ma xam nga siwna mu du sila ma xam nga siwna fal ma xam nga siwna cheikh modou sila ma xam nga siwna fal ma xam nga siwna cheikh modou sila ma xam nga siwna fal ma xam nga siwna eh fal ma xam nga siwna fal ma xam nga siwna ah sey rafal ma xam nga siwna fal ma xam nga siwna rafal ma xam nga siwna rafal ba xam nga siwna man sey rafal ma xam nga siwna rafal ba xam nga siwna aliou fal ba xam nga siwna rafal ba xam nga siwna cheikh ngone sila ma xam nga siwna rafal ba xam nga siwna cheikh ngone sila ma xam nga siwna rafal ba xam nga siwna cheikh modou sila ma xam nga siwna rafal ba xam nga siwna cheikh modou sila ba xam nga siwna
rafal ba xam nga siwna se rafal ba xam nga siwna se rafal ba xam nga siwna mako won buni ajimaka dem siyar yi ñew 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 bu ci bañ serign ba Jamuru sila ba xam nga siwna fal ba xam nga siwna Cheikh Aliou fal ba xam nga siwna Cheikh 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 fal ba xam nga siwna Aliou fal ba xam nga siwna Cheikh fal ba xam nga siwna magal gang ñew nanu ko wa magal ng bayu ben nanu ko wa magal gang ñew nanu ko wa magal ng bayu ben nanu ko wa magal ng bayu ben nanu ko wa magal ng bayu ben nanu ko wa bayu Cheikh Abdou Karim nanu ko wa bayu Cheikh Abdou Karim nanu ko wa bayu Cheikh Modou Boussa Dieng nanu ko wa bayu Cheikh Modou Boussa Dieng nanu ko wa bayu Cheikh Abdou Karim nanu ko wa bayu Cheikh Sehna nanu ko wa bayu Serigne Fallo nanu ko wa magal gang ñew nanu ko wa magal gang ñew nanu ko wa magal gang ñew nanu ko wa amul mat amul ndaw gor ak jigen dewe pu waje dem Touba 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 dañi dem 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 Touba ziar ji bamba dañi dem Touba dañi dem ah wa wa dañi dem dañi dem Touba dem Touba dañi dem Touba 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 dañi dem Touba ziar
ke balla xamna ne sori wo ma ma la way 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 xamna ne sori wo ma ma la way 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 sori wo no xamna ne sori wo ma ma la dani wo ma xamna yo sori wo ma amul ndaw gor ak jigen na ñepp waje dani dem touba siari je bamba kuma so pasiri falilo defal ni kuma so pasiri falumba ke defal ni bayu cheikh abdou karim defal ni kuma so pal bayu falilo defal ni bayu cheikh moudou bo sajeng defal ni magal gangi ñew nan ko waye magal gangi ñew nan ko waje magal gangi ñew nan ko waje amul ndaw ko rek digeno na ñepp waje wala man tabaqa wuta la bamba da nyane jeugen djufay